gaay dal leen ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Pour commencer ñu ngi lay ñaan nga concentré wu ci vidéo bii bu baax. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni nit ku nekk am na ñaari xel yu nekk ci moom. Xel mi ngay xalaatee di ci yéege lépp lu xew. Xel moomu mooy responsable ci lépp loo xam ne danga koy xalaat soo koo def. Dina la bett bu ma la waxee ni 5% ci suñu dund mooy jóge ci xel moomu. Meneen xel mi mooy xel mi nga xam ni 95% ci suñu dund ci moom lay jóge. Te mooy xel mi lay def loo dara sans nga rendre ci compte. Lu mel ni noyyi wala xef ak yeneen yi ngay def yépp te doo ci bàyyi xel. Xel mu njëkk mi ci 5 sens lay jàngee. Moo xam da ngay gis dara xam ko, wala nga dégg dara xam ko, wala dara xeeñ la nga xam ko, wala nga laal dara xam ko, baa nga ñam ko xam lum doon. Bu dee beneen bi fenn rek la mën a jàngee mooy liy jaar ci xel mi la wax léegi. Te mooy li ngay xalaat ci sa xel lay jël. Moom nag xàmmewul lu baax ak lu bon, lu lay jariñ baa lu lay lor, lépp lum xës jël da koy appliquer ci yow. moo tax moo xam stress baa njàqare baa ragal lépp ci xel moomu lay jóge. tey da ngay jekk ba si yàgg xalaat benn mbir bu paase. mu jël xalaat boobu appliquer ko ci yow. mu jóge ci xalaat doon yëg-yëg jeexital ci yow ba ku la gis xam ni yaa ngi ci ay problème. mën naa dem ba génne sa rangooñ. naka noonu da ngay xalaat dara loo bëgg mu jeexital ci yow ba ku la gis xam ni kontaan nga. moo tax ma ne la xel moomu xamul lu baax xamul lu bon. loo ko jox rek mu appliquer ko ci sa dund. moo tax ma la doon wax ni pour nga changer sa àdduna faaw nga changer ni ngay xalaatee. ndax changement ci biir lay commencer soog a génn ci biti. xel moomu ñaari yoon la am pour jàng. bi ci njëkk mooy juróom-ñaari at yi njëkk ci sa àdduna. foofu day jeexital ci moom lépp lu ko wër. moo xam ci famille bi la wala ci pénc mi. ci instant boobu la xel miy jële lépp lu mu soxla pour dund ci société bi. foofu ni mu fay jàngee mooy di seetaan lay xew. ak di enregistrer li muy dégg ak li muy gis. moo tax ñuy bañ ngay wax xale yenn baat yi. comme mënoo nangam wala doo tekki mbaa ragal nga. ndax foofu xel mi day oyof moo tax lépp lum dégg wala lum romb mën na koo capter te du ko gaaw bàyyi. moo tax ngay gis xale di def benn mbir. mën nañ ko cee dóor ay yoon waaye du tax mu bàyyi ko. moo tax benn bindkat di wax ni. bari nañu juddoo ci ay famille yu pauvre def lépp luñ mën pour nekk riche waaye duñ ko réussir. nga gis koo xam ne amul dara lum ko ëppalee du dul bokk ci famille bu riche. waaye day jël yoonu boppam continuer nekk riche. nekkul ni moo gën a muus keneen ki. waaye dafa yaroo ci famille riche ñu gëmloo ko ni mën ngaa nekk riche. te lu muy gën a màgg ngëm-ngëm boobu di gën a màgg ci moom. bu ko defee automatiquement xel mi day créer ay yoon yu mën a jaar pour am xaalis. noonu lay jeexitalee tamit ci ki pauvre. ndax day yaru ci ngëm-ngëmu mënoo ko wala fekkoo kenn def ko ci sa famille. looloo tax ñi am di continuer am ñiy ñàkk di gën di ñàkk. boo yaroo ci famille bu mel ni bin la wax léegi nag boo bëggee réussir sa àdduna faaw nga sonn pour changer yarin boobu. ñaareel ba ci ni xel moomu jàngee mooy baamu. xel moomu dafa wuute ak meneen xel min miin. nekkul ni da ngay xalaat dara rek mu jël ko. waaye baamu gi nga koy baamu mooy tax mu appliquer ko. noonu nga jàngee lépp loo man ba ci dawal vélo mbaa oto. ñëwoo rek benn yoon man ko. waaye da nga koy baamu di ko baamuwaat. bu demee ba xel mi capté ko da nga koy def te doo sax xalaat. moo tax boo bëggee saxal benn aada ci yow faaw nga baamu ko ay yooni yoon pour xel moomu mën koo capté. bu ko xësee capté boo koy def sax doo ko tey. tey da ngay xool ki tàmm tox ba mu koy soog a commencé da ko daan forcer boppam. waaye bi mu demee ba tàmm ko day dem ba bàyyi ko nekk problème bu rëy ci moom. moo tax dee leen bàyyi xel bu baax mbir yi ngeen di def ak yi ngeen di xalaat ci seen xel. ndax xel moomu lépp lu mu jël génne ko du yomb te lépp looy xalaat lu bari mën na koo jël. loolu mooy secret bi nekk ci publicité. boo koy soog a gis mën nga koo sax bañ a faale. waaye ni muy bëree ci sa bët day dem ba nga bëgg ko te doo ko sax yëg. moo tax lobby yi mën a financer ay millions ñu siiw pour sol benn yére. ndax bu ko nit ñi yàggee gis day dem ba dootu leen def benn problème. te loolu dégg ko jafewul. ay at ci ginnaaw jigéen bu solee tubéy fu mu romb ñu waxtaanee ko. léegi mu dem ba doonatul problème mu kenn. loolu ay misaal la pour wax la doole ji xel moomu am ci sa dund. kon exploiter doole jooju nga dugal ci lu lay jariñ. def ci li nga bëgg a doon ak ki nga bëgg a doon. misaal boo gëmee ni da ngay nekk riis. xel mi day créer ay yoon yoo mën a jaar pour nekk riis. moo tax rarement ngay gis nit échec ci lu mu gëm dëggantaan. naka noonu tamit boo gëmee ni da ngay échec. xel mi dalay tàyyelloo ba doo bëgg a jéem dara lu lay jëme kanam. ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi. boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi te partager ko. te nga wax ñu sa gis-gis ci vidéo bi ci commentaire yi.